mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki talibe yi ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaara. ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi Cheikh Mouhamadul Muntaqa di ñaan suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram te mottali ay naalam barakat Cheikhil Xadim. di ziyaare bu baax jawriñam ji ko nekkal fii ci Daarul Xuddus di sëriñ Ahmadul Muxtaar di ñaan suñu borom wan nu kiimaanu gudd fan ci jëmmam barakat Cheikhil Xadim ba li ko mag ñi bàyyee mu di ko sàmm dal na ko yóbbu fu gën a kawe fa mag ñi doon mébét barakat Cheikhil Xadim. di siyaare mboolem njaboot gi nekk ci agronome ñëpp muy njabootuk Cheikh Mouhamadul Moustapha muy ay sët ak i doom ak i taalibe ay soppe ak i wëllëre ak yoon wépp. di yëkkati sunu kàddu muy kàdduk fàttalante, kàdduk laayante biir, kàdduk soññente mu jëm rek ci dunduk jàmbaar joo xamante ni war nañ koy bàyyi xel waxtu wu ci nekk. war na ni nafar ak dundam di ko fàttaliku ndax yàlla ñu mën cee amee loo xamante ni dana jekkalaat dana jooyanti sunu dundin te mooy fàttaliku seen jaar-jaar ya, fàttaliku seen jikko ya. wa kullan naqussu alayka min anba'i rusuli ma nusabbit bihi fuadak. jooju jëmm nag muy Cheikh Mouhamadul Moustapha yàlla dogal mu mag ci njabootuk sëriñ bi jëkk koo wuutu gannaawam. kon mat naa bàyyi xel bu baax a baax ngir ni mu wuutoo sëriñ bi, ni mu wuufee njaboot gi, ni mu dundale genti sëriñ bi, ni mu sàmmee li ko fi sëriñ bi bàyyeeloon, ni mu yare njaboot gi. yooyu yëpp yoon wi daf koy soxla ci jamono bu nekk ci kër gu mën di doon nag ci biir yoon wi, moo xam kenn këram la ak soxnaam ak doomam, moo xam kenn këram la ak njabootam, moo xam kilifa gu jiitu la njaboot topp ci moom. comme ci man di doon rek soxla woo nga dund Cheikh Mouhamadul Moustapha ngir saytoo ko njaboot nga topp ci sa ginnaaw. moo tax bu bis yi jubsee ñu ciy fàttalante ngir bëgg rek ñu gën a bàyyi xel sunu bopp. moom nag mi ngi gane àdduna Daaru Salaam ci Asura ci 1306 dëppoog le 17 septembre 1888. booba it sëriñ bi mi ngi Daaru Salaam waaye ak ganek àdduna moo dëppoo ak sëriñ bi gis pàkk bi nga xamante ne ni moo ko gënal ci pàkki kaw suuf yi moom la doon wër. allahumma innaka xutta simaami ila al ardi allati nawaytu an abudaka fiha bil imaani wal islaami wal ihsaani fa banaytu fiha daarayni wa samaytuha daaru salaamin wa tuuba. dafa correspondre ak gane àdduna ak Cheikh Mouhamadul Moustapha. sëriñ bi jële njaboot gi Daaru Salaam andi leen fii gannaaw boo xamante ni ñaari taawam yooyu di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak Cheikh Mouhamadul Fadel feeñ nañ jamono foofu ci Daaru Salaam andi njaboot gi Tuubaa. Cheikh Mouhamadul Amin gane àdduna fii it la leen sëriñ bi dalali jàng ba seenu àllu ba xaw a sori ci 1895 ca kër gee tudd Daaru Rahman te Cheikh Chouaïbou Mbacké dëkke ko léegi ak njabootam. diggante bu gàtt
sëriñ bi dem Mbàkke Bari ca Jolof liggéey bu rëy boobu bi mu sumb daal di tàmbali wa asharal xidmata aama jay sasin wal xalbu admaro aama asasin doon lu mu nisaroon mu ne ci biiram waaye suñ borom feeñal ko ci 1895 di 1313 mu dem ca liggéey ba bàyyi njaboot gi ak borom Daarul Muxti muy saytu seenum njàng di saytu seenub yar ngir lañ leen di doye bu ëllëgee buñ ci àggee dara du leen ca naqari borom Daarul Muxti nag moo mel ni sëñ bi bëgg ku ni mel moo tax sëñ bi jox ko njaboot gi mu yar leen borom Daarul Muxti sëñ bi moo jëkk ci moom moo ci mujj sëñ bee ko yaral boppam lu nekk ci moom sëñ bee ko ci def nu mu mel rek sëñ bee te noonu yi mu mel la sëñ bi bëgg ab taalibe bu ni mel loolu itam war na noo xuuse ci nu jàngi jëmmi Ceerno Birahim aw dundinam mu fekke njëlbeenu géef ya fekke jeexal ga mooy ba sëñ bi ne amarani rabbi bi an usarriha ba keroog bi mu ko taxawoo ci taxawaay yu mujj ya te wax waxam jure ji ni kii lañ ma doon sàmmloo te càmm ko jof na mooy akramani rabbi bila xuruji jismi min watani li nafaj ahlil muduni nga xam ne bàyyi koo na léegi ci loxoy noonam tàbbi ci loxoy boroomam noonu yi ko suñ borom booleeloon tàggalikoo na ak ñoom liggéey ba mu doon liggéeyal suñ borom mat na loolu lu mat di bàyyi xel la lu mat di fàttaliku la diggante boobu yi sëñ bi del siwaate nag la tàmbalee taqoo ak jëmm ji di Cheikh Mouhamadul Moustapha muy 1903 sëñ bi dem gànnaar borom daaru fekk leen fa yóbbu leen fa ñu sax fa boole jàng ak liggéey Bàmba nga leen tarbiya fii sarsaara ak jarraariya ni waa Lansaara laxasaay di wut ngërëmal yàlla sëriñ bi nekk ak ñoom foofu ca melokaan woowa ba bi sëriñ bi ñëwee Ceyeen Jolof sëriñ bi continuer ak ñoom tarbiya ga ba tarbiya ga mat sëriñ bi sampal leeni kër foofa jëli njabootuk sëñ Ndaam Abdourahman Lo jox leen ñu doon nit seeni doomi bàjjan ndax Aminta Mbàkke mi leen jur ak sëriñ bi ñoo bokk sëñ Mor Anta Sali Aminta Mbàkke bokk ak borom Daarul Muxti waajur wu góor ak wu jigéen jël Aminta Lo jox Cheikh Mouhamadul Moustapha jara Aysatu jox Cheikh Mouhamadul Fadal foofee it la ñu tàmbulee jël seeni responsabilité foofa it la ñu fedd liwaatee seenu jaayante loolu it day xam ni nit ñi ni yoon wi yoonu jaayante la juddoo ci rekk doyut juddoo ci murit gi doyut ndax mën nga juddoo ci murit gi ba pare murit gi du la doy te bokk yi lu la doyut du la duy lu la doyut du la duy loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax a baax kon yoon wi yoonu jaayante la du force itam yaa koy xool ba mu neex la ci sa coobare mu doy la nga dëggal dugg muy jaayante te doo xàcc digge te doo wor doon asgor ba pare nangoo doonub jàmm waaw di ko nirul di ko waxe di ko jëfe loo gis baax na loo dégg baax na bëgg lu bari nam mu fa sori loolu ci disposition yi la Cheikh Mouhamadou Moustapha doon dund moo tax sax mu tudd njañ ndax bëgg a niru rek ñi ñuy wooye ay taalibe te ñu yoroon melokaan woowu yi ca biir kër ga waaye sëriñ bi xamal ko ni ko ci sunna lañ lay doxloo mooy ak nite
te Sëñ Abdou Khadir daan wax ni Sëñ Tuubaa ñett a koy wut waaye kenn koy am, ñett a koy wut waaye kenn koy am. nee na sëñ bi nit ku nitee koy wut ak nit akub dof, waaye nee na nit dof du ko am ndax day def ba def lu mënta def, nit du ko am ndax cim xelam lay natt te lu mënut dana loolu mënta ne. nit ku nite rek moo koy am, nit ku nite day def li mu war a def ba pare maanu ca yee ca des. moom nag ci ak nite lañ ko tàggat, ci lañ ko yar. ginnaaw ceen jolofit ñu ànd ak sëriñ bi ñëw Njaaréem ci résidence surveillée fukki at ak juróom yoo xamante ni sëriñ bi Njaaréem la ko sax génn ko benn yoon, lu dul ni bi muy dem Xuru Mbàkke di nemmi ko ci barab ba ak bi muy demee Ndakaaru te gouverneur général moo ko woo. Njaaréem googu la sax njabal njaboot gi Tuubaa muy baagante dama ko ñëw. Cheikh Mouhamadul Moustapha del siwaat Tuubaa di boole liggéey ak jaamu yàlla ak jàng ak jàngale. sëriñ bi jox ko ay dong mu leen di jàngal waxtu wu ci nekk mu koy soññit ni ko dama leen a yàkkamte, ak ay liggéey yoo xamante ni fekk na ko fi ci dundalaat dëkk bi ak yeesalaat. ginnaaw bi sëñ bi xamal ni leen foofay dëkk ba fa laa jëm si, dama bëgg ngeen wut ay barab di fa liggéey, di fa boole jaamu yàlla ak tàggat njaboot gi, yar leen. su sama jumaa ji pare ngeen di julli si àjjuma. Cheikh Mouhamadou Moustapha sanc Usnu Maab ci 1914, sëñ Fallou sanc Ndindi, sëñ Mor Roqe bu sa sanc Daarul Xaddim, sëriñ Masamba sanc Daarul Karim. sanc yooyu yëpp ginnaaw bi foofu la juddoo. mag ñi kenn ku ci nekk sëñ bi yabal la fi barab ngir mu gën a yaatu, décentralisé, muy gën a yaatal barab yi, yaatal yoon wi ak doxin wi. kenn ku nekk fi barab doon représentant Sëñ Tuubaa. ndax sëñ bi daan wax ni képp koo xam ne dees na lu tudd yaa xam loo mën a doon ci man, te su nit jógoon di ma seet si su yamee ci yow duma ko jaral ak si ndax saw melokaan. Sëñ Tuubaa nee na doo jéggi siraat mukk te loo yowuñ ko mag yow. loola nag dalul mag ñi ndax ñoo yaatal yoon wi ci barab yooyu yi ñu doon sanc ak seen jikko. boo leen gisee xeemem leen ndax seenu melokaan. soo demee ci seeni dëkkuwaay naw leen, soo leen miinee deetoo leen mën a bàyyi ndax seen jikko. loolu mooy melokaanu ab murit. sëñ Moodu nekk ci logique boobu ba bii suñ borom ñëwee ak coobareem, muy la tubaab yi doon jéem mu të, suñ borom dogal ko mu war koo jële Njaaréem indi ko Tuubaa. loolu itam di ab liggéey bu am solo boo xamante ni nii booy seet da nga naan moo ëpp solo ci liggéey ndax dénkoon na ko Cheikh Mouhamadul Moustapha, te mag lu muy dénkaane loolu ñor na ko. muy naa dem Tuubaa te bu xat damm. te wala fi dañuy wax ni mag day dénkaane gannaawam. waxoon na ko ni bu bis baa Tuubaa la. waxoon na ko ni su ngeen yaafuusee ba dem ma Tuubaa dana mel ni demaluma leen woon fenn, waaye su ngeen fexee ba ma dem Tuubaa lu ngeen bëgg dana am. kon loolu moo tax bi suñ borom dikkee ak coobareem, Cheikh Mouhamadul Moustapha yitteem yëpp mooy bëggug sëñ bi, te xam na ni lu sëñ bi tëj la loolu mën naa ne. ndax daana wax ni li ma dig ba ma teg ci sama bët, su ma yoree kaasu café di ko naan ba mu wóor ma ni kaasu café la, li ma sëñ bi wax te gisaguma ko laa gën a gëm ci li ma wax ba ma teg ci sama bët. loolu mooy xam koo xamante ni ni xam na ko sëriñ bi. ginnaaw boo xamante ni nag sëriñ bi ñibbisi na Tuubaa, moom mu yàlla dogal mu mag ci njaboot gi, jëkk ko wuutu gannaawam, am liggéey yu baree bari nag yoo taxaw ci kanamam yoo xamante ni nii
benn bu ci nekk rek mat naa bàyyi xel te mooy mbirum sëriñ bi muy sun borom a ko woote loo woon woote na ba nit ñi wuy si sun borom dikk na ak coobareem ndax woote ba foofa la yem wala da continuer woote ba day continuer wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf ki donn dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk waaye ci yan anam la koy sàmmee mooy fexe ba deng-deng du am ñagg-ñaggi xol du am yaakaar ju tas itam du am ndax lépp yaakaar la te bu yaakaar tase yabel dugg mu wane melokaan woo xamante ni nii ko nit ñi xame woon ak doon ko foog ak di ko yaakaar ci moom ñu gis te lu kawe seen jot jëmm ju baax ci ñu wax sëñ Bayti Ndongo Joor wax ko ni ko Mouhamadou Moustapha boo jubee nu topp la boo jubul nag inna lillahi wa inna ilayhi raji'una nun sëñ Bamba rek lan yaakaar waaye jub googee mu won leen ci lu kawe seen jot loo xam ne xalaatuñ ko woon fooguñu ko woon sax waaye mu won leen ci lu kawe seen jot tax seenum xel dal kenn xaddiwut kenn demut ñu jaayante ak moom fas yéene naalu sëñ Tuubaa yi ñu yóbbu ko ca kanam loola di taxawaay yoo xamante ne ni mat nay nettali ndaw ñi ngir ñu am ngor te am jom te yéegal seen yitte mu teg ca itam naalu sëñ Tuubaa yi ci pénc mi di jumaa ji nga xam ne moo doon ak bëggam te desoon ci ab liggéeyam yoo xam ne moom moo ko waroon def te taxaw ca taxawaay ba mu ca taxaw ba yàlla ñëw coobareem mu soññoon ci sëñ Muusaa joxoon ko ci ndigal mu taxaw tem moom itam ci naal woow yi lu muy def ba mu àgg ak gàllankoor yu bare bare nag yoo xamante ni dox na ci kanamam ci luy tax naal woow yi du àgg waaye mu doon boroom fit boroom jom boroom dogu boroom yitte ju ñaw ndax yitte moo gën a ñaw ujaasi ci jéem a réaliser li fi sëñ bi bàyyi te booba muy ndaw ñeent fukki at te jamono ja melut nii ñu jàpp ni yitteem ju kaw jooja ak pastéefam ba ak fitam waa ngor ja ak diine ja ak bëgg sëñ Tuubaa ga ak gëm ga ak sopp ga ak wóolu ga buñ ko royee sunu dox dana gën a sori te dana gën a nosu waaye yorut woon loolu dong ci ab liggéey ndax njabootuk sëriñ baa ngi fi sëriñ bi bàyyi na fi njaboot goo xamante ni ci ñu taxawu leen lañ toll mooy saytu seen àllu ba ñu jàng li ñu war a jàng yaru yi itam ndax sëñ bi bañ koy laaj ni ko ndaw lu ñu yarut dañu bu màgget di mag mu xamadi te mag mu xamadi moom boo ko bàyyee ci pénc yàq rek lay def waaye du jur résultat ndax rawatina nag bu yoree dara te xamut dara ndax nit ñi dañ jàpp ni royukaay la ndax saayir sa daje ci moom wala melokaanu saayir wa tax ñu jàpp ni royukaay la te ñaare itam day bëri yëngutu te du xam boppam te bu ko gonee royee penc mi yàqu ndax xamut fu muy teg tànkam mu sonn nag lool ci saytu njabootu sëriñ bi ba kenn ku nekk ci ñoom bi mu wuutoo sëriñ bi ñoom ñi sëriñ bi yaral boppam amuñu ak wuute ci aw yarin ndax la tàmbalee ci Cheikh Ibrahima wala Cheikh Abdoulahi nga xam ne bi sëñ bi dem ci ñaar fukki at ak ñaar la toll wala lu ko yées Cheikh Ibrahima xam ni ci ñaar fukki at ak ñeent ci la toll Cheikh Abdoul Ahad sëriñ Abdoul Khadir sëriñ Salih sëriñ Chouaib sëriñ Abdou Samad ba ci Cheikh Mouhamadul Mourtala ak njaboot gu jigéen nga xamante ne nii
bi fi sëñ bi bàyyi ko ñenn ñaa ngi ci kër di liggéeyal yàlla, ñeneen ñi ci des ci at yu néew lañ toll, ñenn ñi fukki at ak nangam, ñi ci des am na ci yoo xam ne sax juróomi at ñeent ci lañ toll. mu war a taxawee seenub yar, ndax ci jikko la ñuy évaluer doomu aadama. ab juddu am na solo waaye dafa lëkkaloo ak jikko, te bu jikko yàqoo rek mel na ni doomu aadama moom amatut njariñ ci kaw suuf, ndax ak yàq rek la fi jur. loolu itam bokk ci ay taxawaayam. bokk itam ci ay taxawaayam muy dëkk bi di Touba, mu wutal ko tur ay kayit def ko ci turu sëriñ bi. loolu itam may na Touba wàccuwaay bu rëy ci àdduna, ndax ville privée la, ci moomeelu kenn la, du lu ñëpp bokk. bu ko ñëpp bokkoon dañ koy waxtaane, waaye ñëpp bokk ko. du lu république yi itam, waaye privé la, moomeelu sëñ Touba la. te loolu sëñ moo doo ko dox ba ci tëralinu xam-xam ci wàllu administration mu jaarale ko foofu. loolu itam tax na mu doon capitalu mouridisme, am dimension spirituelle bi mu am ci adduna bi, xam ni boo ko ne sut doo nattable ni dëkkub diine la. lenn loo xamante ni diine da koy bañ doo ko fi gis, wala boo ko fi gisee ka koy def da koy nëbb, ni muy nëbbi ak ndëmb. loola li leen ko may mooy taxawaay bii ci sëñ Moussa taxaw, nga xam ni daa jiitu jamonoom. te booba itam bu doon nit ku bëgg àdduna da koy def ciw turam, te bu ko defoon ciw turam mu génn ci logique bi muy dox. waaye booba boppam ñoru ko, Sëñ Tuubaa ko ñor. loolu itam aw tëralin la. nga gis ni ak yooyu yëpp nag samp ak nas ak feddli say wi nga xam ni sëñ bi da ko takk, yaa rabbi ja'alil muridina maa fi hisnikal xasini wa sabla ijmaa. kër yëpp mu recadré waat ko, ndax sëriñ bi mu fi ne ku fi nelaw ci seex si, organisation bii nu yor léegi bokkut ak bi fi newoon bi fi sëñ bi ne. sëñ bi moom la mu daan wax mooy ku gën a jub ca njaboot ga nañ ko topp. léeg-léeg njaboot ga bàyyiwaat ko fa ñëw ko ni ko danoo gàkk, mooy gisuñu ci biir njaboot ga xëy na ku ñu xeemeem koo xam ne mën nañoo ànd ak moom. bu ko defee sëñ bi xaaj mbooloo ma, lenn li mu yebal leen kër borom Daaru, li ci des mu yebal leen maam Cheikh Anta, wala kanel ko soob ci biir njaboot gi. léeg-léeg itam mu bàyyi leen ñu del siwaat ci moom nii ndeyi mbind gi. léeg-léeg nag ñu gis ci njaboot ga kuñ mën a àndal ñu ànd ak moom. ba tax na ci am na ci seef soo xamante ni seeni tur sax boo ko déggee da ngay nattable ndax ci lañ bokk, ndax dañoo amutul benn jeexital, mooy dañoo dem ci kanamu sëñ bi, mbooloo ma duggaat ci biir mbooloom sëñ bi, wala kenn ci ay jëwriñam. bi Cheikh Mouhamadou Moustapha ñëwee nag mooy def kilifa gu fi bàyyi ko mu samp sab taaw, digal mbooloo ma ñu nosu ci gannaawam, muy jox kooko ndigal, kooko di wàcce ndigal la ci mbooloo ma. loolu ba léegi ci la yoon wi dox. loolu ab nasama. fonk bu baax a baax itam mboolem gent jeexital yoo xam ne sëriñ bi daf ko fee bàyyi, ñu di ko sàmm. wutal sëñ bi bis itam, muy bis boo xamante ni danañ ci daje fàttaliku ci jëmmi sëriñ bi, nekk gi mu nekkoon ci kaw suuf te nekkewu fi woon dara lu la ko suñ borom santoon digal ko. nekk gi mu nekkoon ci biir njaboot gi te dara du woon yitteem ci njaboot gi lu njaboot gi sax teg seen tànk ci siraatul mustaqim,
di jariñ bindeef yi njariñ lu ànd ak lor, ñuy fàttaliku bind yooyee di ko nafar, di fàttaliku itam sunu daje nag ëllëg yawmal xiyaam ci kanam sunu borom. wa kulluhum aati yawmal xiyaamati farda, ñu di ko bàyyi xel. mu leen di fàttali nag naal yi nga xamante ne ni moom la fi sëñ bi bàyyi woon, te naal yooyee ñu war caa jublu te mi yu baree bari. loolu itam bokk na ci tax mu woote bis boobu itam di bis bu rëy rëy boo xamante ne ni moo gënal sëriñ bi ci ay bisam, ndax moo ko bind ci xasida gu ñu wax Mawaahibu Rahmaan ca tarjumaan ja. sëriñ baa ngi wax ni suñ borom na nga def bis bi gën ci samay bis, muy bis bi may dajeek yow nga di ma fay. bis bi muy dajeek suñ borom nag mooy bis boobu bii nga xamante ab liggéeyam mat na, nga xam ne noon yi nga xamante ni ñoom la ko suñ borom boole loon amatuñ pexe ci moom, amatuñ genn wet guñ ko mën a jaare, amatul lenn loo xamante ni mën nañ koo gàllankoor ci mbiram. nga xam ne bu doon ab dossier la suñ borom tegoon ci taabal ji mu doon mbiram, caché nañ ko ba signé ko te dees ci delluwaat di ca def dara. bis boobu yi ko sëñ Moussa indee ci Touba gii nag, bis boobee la sëñ Modou woote ni juboo na ak boroomam ci képp ko fi fanaan suñ borom jéggal la say bàkkaar. loolu itam responsabilité la boo xamante ni nii Cheikh Moussa moo ko jël diggam ak boroomam, ndax juboo na ak saa boroom moom responsabilité la. te wóor na ma ni gëm na ni bis penc dana ñëw, te wóor na ko ni itam ni règlement de compte dana am seen digg ak seen borom. kon waxewut bakkan, waxewut wut mbooloo, waxewut ngir lu neex kenn, campagne wut kenn. loolu itam mat naa bàyyi xel. ñu gis ni sëriñ bi muy jógee njaareem du ay nit rekk ko indi, waaye mboolem xej ji suñ borom yi ànd nañu ak moom. inna allasina sahidu fil ma'raka mujahidina kullu abin musrikin li yanawal wa kulluhum yaxbituni wa kullun saa'irun li watani. inna allasina sahidu fil ma'raka mujahidina kullu abin musrikin li yanawalun kulluhum yaxbituni wa kullun saa'irun li watani. yu ko gunge wala xasida googu mu def tawassul ci xamsatu rijal. yaa rabbana ilayka asku xaali bil mustafa wa xamsata rijali sayxil xaws xaadiril jilaani haa'isil ulumi wal irfaani suma abi yasid al bastaami aarifil mubajjilil xumaami suma tatayfura ibnu isa al aali suma abi xaamidil xasaali xaamisum maaruful karqiyu aljihbisil muqaddamin wali. boo demee ba ca biir waay wa dani ihdirhumu inda mamati aqada, sama roogi buy tàggalikook sama na nga leen teewal. am na fu muy wax ni rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam li ñuy wax dogg li na ma ko def. ñooñee nag fekke woon loolee ñoo ko gunge ba mu agsi ci barab bii nga xamante ni fi la ne. sëriñ bi wax it ni bis boobee saa yu del siwaat seeti ca déwén sa mboolem ñooñ yi ko dañuy del siwaat ndokkeel ko ci barab bi mu nekk. daal ni képp ku fi bokk fanaan ak ñoom suñu borom dana la defal ak njëgal. moo taxoon muy soññi njaboot gi, waxoon ni leen ni yitte ju jar bañ a fanaan si Tuubaa guddi ashirina muharram suñu borom sàkku ko. amul jenn yitte joo xamante ni tolluwaay ba tolloo na ak bañ a màggal si màggaluk Daaru Xudoos, déedéet. ndax bu dee mbay jëru ko, bu dee bitig jëru ko, bu dee alal jooy sàmm jëru ko, bu dee ay bien yoo yor jëru ko. ndax lan mooy yooyu yëpp nga yor booy dem doo ko yóbbaale bu faatu jotee fii nga koy bàyyi. kon la lay indil jafe-jafe bu ëllëgee ci sa kanamu boroom mooy amee bàkkaar yoo tuubut
mbaa nga tuub ko te jéggaluñ la ko xëy na te suñ borom sax ku tuub mu jéggal la tax suñ borom ubbi buntub yërmaane mu wax ni ko fi fanaan suñ borom jéggal la say bàkkaar loola nag yitte ju tolloog loola ba tax bu bisu màggal gi jotee nga toog fa nga toog te teg ko ci sa bakkan wala sa bànneex rek wala nga bëgg ko wutal aw lay loolu jàpp naa ni ku amum xel doo ko def mu waxoon ni it ku yor yaari mbubb na la jaral jaay mel na ma waxoon ni itam ni jox ma fi juróomi baaraam moo ma fi gënal jox ma fi juróomi junni te juróomi junni ci jamono joojee mu koy wax ab lim la waxoon ni itam ni ku yor loo may indil te am mbokkum taalibe bi mu bëgg a ñëw te mënta ñëw jox ko ngeen ànd ñëw ruu yi laa soxla kon bis la boo xamante ni nii bu mat a bàyyi xel la waaye bis la boo xamante ne nii njàngum alxuraan la fi la fi digle njàngum xasida la fi digle salaatu ala nabi la fi digle istixfaar waaw laayante biir fàttalente sunu diine yéwénal sunu bokk gi te soññante loolu yi rek la ci jublu woon ak siggi xool yi itam naal yi nga xamante ne ni sëriñ bi daf ko fee bàyyi te lépp doon luy dundal diine luy dundal ak roo mu fàttale ko yooyu moo taxoon mu woote bis bi lenn ci àdduna nag loo xamante amal na doomu aadama njariñ te saytaane seppi ca loxoom amut waxtu wu ci nekk ma nga ca ci lu koy xajamal ma nga ca ci lu koy yàq ma nga ca ci luy tax nit ñi wan ko gannaaw ndax yéenewu leen jàmm te du leen yéene bu jàmm ba mukk moo tax suñ borom ne woon inna saytaana lakum aduwwun mubiin mooy noon bi gën a wér nga xam ne moom la nu yàlla joxoñ waaye nit ñi duñ ko bàyyi xel ba tax na am na ci ñenn ci ay nit ñoo xamante ne ni seenu gisin jàpp nañu bis bi waree su koo màggal am ñoo xamante ni jàpp nañu bis bi warul leen tax a jóg am ñoo xamante ni nii bis bi joxuñu ko benn wàccuwaay da ngay gis sax ñoo xam ne dañ naa la bis bi bisum naqar la ci kan la war a doon naqar xëy na ñun ñi miinoon jëmm ja mooy ña jamonoon te woon ak moom daan ko gis mu amoon fu mu leen féete ci wettali leen ak fajal leen yitte moom bu demee xëy na mën naa doon tiis ñoom waaye moom mi dem moom mbégte la mu rëy rëy diggam ak boroomam ndax wal taj'alil mawta raaha wa mafraha ndax ci loxoy noonam la ne woon ñu di ko këyi guddi ak bëccëg duñ ko noppal fenn fu ci nekk fu leen neex lañ koy yóbbu lu leen neex la ñuy def ci kanamam ci ay ñaawteef te saafaruwu ko njabootam di ca teg seen bët mu naqari leen te mënuñu ca dara bis ba loola jeexee mooy bis bii suñ borom dikkee ak dogalam nga xam ne gisatuñ jëmm ji ñoom ci saa mënatuñ ci dara loola nag jàpp naa ni mbégte moo tax buñ daan wax sëñ Moussa nañ leen du ca sëñ Tuubaa bu dee naqarit du ca sëñ bi moom mbégte la ci moom mu rëy rëy ndax bis boo xamante ne nii ca la dajeek boroomam mu wan ko lenn ca la taxoon mu teg ko lii mu ko teg ci àdduna loolu moom mbokk yi ku amum xel du doon aw naqar moo taxoon sëriñ Cheikh Mbacke ci discours am yi muy wax ni képp koo xamante ne am nga basira mooy am nga bëti xol kañaan muurut sa bëti xol xam nga ni bisub sëñ Tuubaa bi moo gën a yeewu màggal ci beneen bis budul moom sëriñ bi nag daa yaatu bis bi set yaayoo na màggal kenn ku ci nekk loola neex ci moom mën nga koo tànn di ko ci fàttaliku waaye bis bu ca gën a rëy nag bu ci ëpp solo bis bii nga xamante ni nii ci la delluwaat ci yërmande boroomam gisu moo tax sëñ Moussa digle woon digal ko njaboot gi ginnaaw bu mu fi bàyyi ko itam ay ndonoom muy sëriñ Cheikh ak i rakkam taxaw tem ci suuxat ak samp ndono lool yi nga xamante ni ni njariñul kese la waajur bàyyi ko ba tax sax ñenn ñi màggaluk sëñ Cheikh la ñuy wax te du dara lu dul njàmbaar rek kum ci wane ak yitte ba bis bi taqaloo ak xuturam ñenn ñi màggaluk daaru xuddoos la ñuy wax ndax daaru xuddoos lañ koy defe ñeneen murit yi ci des moom ñàkk xam ak gàttañloo ak xëy na seen xel yu gàtt tax na ñu jàpp rek ni bisu màggal la rek boo xamante ni daa xew ci yoon yi noonu rek waaye du lu am solo
bis bu ko gën a rëy ci yoonu murit amut. ñuy sant bu baax a baax kii fi nekkal sëñ Tuubaa di Cheikh Mouhamadul Muntaqa nga xam ni ba mu ñëwee ba léegi su bis bi jubsee day dem njaareem ni daa mel ni kuy waaj la sëriñ bi di ko gunge ba mu tàbbi ci këru ko àjjanaam. noonu la koy laaj mooy day dem njaareem ànd ak sëriñ bi waaj mel ni ku koy gunge ba mu ñëw Tuubaa fanaan ci kër sëñ Tuubaa gi di ko màggal bokk ko ak Hizbut Tarqiyyah yi nga xamante ne ni ñëpp xam nañ ci yëngutu ci njàngum xasida ñëpp xam ne ni itam ci yëngu daw jëm ci sëñ Tuubaa ñoom la koy àndal ba fajar jot mu door dem ca barab ba demee ca barab ba it mooy seede liñ doon def rek xamal ni ko daal la nu bàyyi woon moom ba léegi noo nga ca rek noo nga ca doonte mi ngi ñuy gisi alal xafaaya bi aynil qalbi waahiratan kama yusaahidu ma tahtal akinaat yooyu yëpp bokk na ci yi ñu war a bàyyi xel suñ diggante ak sëñ Tuubaa waaye nu gën a laxasaayu bu baax a baax gën a xóotal nag sunu gëstu ci jëmm ju tedd ji nga xamante ne ni moo jëkk a wóotu sëriñ bi ci ñeent fukki at képp doon ndaw fekk fi ay moyens créer ay moyens lenn lu ci ne mu tàmbali ko ba def ci li mu fi def ci diiru fukki at ak juróom-ñett nga xam ne ba léegi yoon wi génnagu ko bàyyi fi Cheikh Mouhamad al Fadel mu wóotu ko ci liggéeyu sëñ Tuubaa bi bàyyi fi sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacké ak rakkam ñu wóotu ko ci këru boppam gi loolu mooy continuer ba nëgë ni kon noo ngi tàllal loxoom mboolem fub jullit ne mboolem fub talibib sëñ Tuubaa ne ku bëgg lu baax ñu ngi lay woo ci bis bi ci guddi gi koo xamante ni da nga am ngànt nag sax ngànt it suñ borom a koy indi te mook dund gi ñoo ànd fa nga nekk nga jàppe ko muy sag Tuubaa niñ koy defee fii Tuubaa nga am yéene ak pas-pasu defe ko noonu su fa mbooloo ma koy def nekkee bu fa mbooloo ma koy nekk doo fi nekkut itam nga gàttal sa tànk toog ci sa biir néeg barab bi suñ borom yi muy jàkkee jàng alxuraan la nga mën jàng xasiida istixfaar la nga mën ci saw ñaq doonte mbuusug soow la sax nga jënd ko joxe ko ngir yàlla ak jëmbi sëriñ bi te jublu ci fàttaliku sëriñ bi ak defal ko rek addu'a ndax ñaan moom jombut kenn du ko doyal itam bu amoon ku koy doyal ka sun borom waxoon ni ko jéggal naa la sa bàkkaar yu jëkk ak yu mujj moo ko war a doyal waaye teexut mu gàttañ lu te sëriñ bi fu bari ci mbindam ñu ngi ñaan mbokk yi di ko ñaanal lu ñuy ñaanal jàmm bu rafetal di ko ñaanal lu ñuy ñaanal jàmm bu rafetal fal yad'u lana ma yad'u li abdin ahsana loolu moo doon tënk bi rek kon mbokk yi bis baa ngoog di talaata jii di ñëw li ci gën a yéeme itam mooy daaw la téeméeri at yi ren la téeméeri at yi nu jublu di tàmbaliwaat te mbir ma demee woon ca cosaan la noonu rek la demewaat mooy weer woow yi di weeru tamxarit nga xam ne ci la sëñ Tuubaa ñibbi ci wetu boroomam ajjuma la tàmbali woon doon benn fan weer wi it suñu borom dogal na ajjuma jooju la benn fan tey jii di gaaw ñu toog fii ci jàkkay Daaru Xuddus ji di ci waxtaan mooy gaaw ba nga xamante ne ni ca la sëñ bi mujj a toogee ci mbooloo wax ak ñoom ca lañ ko mujj seen ci biir mbooloo mu toog di wax ñu teg ci dimanche altine suñu borom dikk ak coobareem talaata sëñ Muusaa indi ko fii ci dëkk bii nga xamante ne ni moo ko gënal ci pàkki kaw suuf yi waccal ilaahi maskan yi Tuubaa abat mislasmiha bi jaahi xayri man abat lii nag bu ci sëñ Muusaa yewoon képp am na ndam diggam ak sëñ Tuubaa am na ndam ci lislaam ji am na ndam it ci diggante bokk yi nga xamante ni moom la bokkal sëñ bi kon noo ngi wàcc foofu sunu kàddu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu